Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. mbokk jullit yi ñun ñëpp maas nañ xam ni jàkka am na importance bu màgg a màgg bu rëy a rëy bu ko diine lislaam jox waaye yàlla subhanahu wa taala waajal na ab yool bu màgg a màgg ci ki nga xam ni mi ngi dundal jàkka. bu ñu waxee dundal jàkka nag dana nekk dundal ci wàllu matériel wala dundal ci wàllu ruux. matériel li ma ci namm mooy tabax gaag defar ga ci wàllu di ko baleeg di ko def ay gëttëg yooyu yëpp dundal la ci wàllu madda wàllu matériel waaye dundal ci wàllu ruux mooy ca di fa jaamu yàlla subhanahu wa taala di fa tudd yàlla di fa jàng alquran di fa jàngale xam-xam ñooy ku ci ñoom kenn ku nekk ci ñoom sama borom tabaraka wa taala defal na la ab yool bu rëy rëy ci liggéey boobu mbokk yi jàkka doy na ko sëkk ngëneel mooy néegub yàlla ci alquran borom bi tabaraka wa taala nee na wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a allahi ahada loolu moom nun xam nañ ni jàkka dañ naan mooy néegu yàlla mais pourtant adduna lépp yàlla li fi nekk yàlla ko moom lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard lu nekk ci asamaaw ak lu nekk ci suuf lépp yàllay borom waaye nag yàlla moomeelam googu yépp daa seppi jàkka dañ koy laafal boppam askane la ko boppam lu ñuy wax baytullah fi buyutin azina allahu an turfaa fiha ismu an turfaa wa yuzkara fiha ismu gis nga ko moo tax alxaafid ibnu kathir di am mufassir buy firi alquran bu mag xam ngeen ko tafsiram ci aaya boobu wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada alxaafid ibnu kathir rahimahullah taala daa wax ci tafsiram nee na yaqulu taala amiran ibadahu an yuwaxidu fi maxalli ibadatihi wala yud'a ma'ahu ahad wala yushrak bi nee na ci aaya boobu yàlla mu kawe mi subhanahu wa taala day wax di digal ay jaamam ni nañ ko wéetal anna al masajid lillah fala tad'u ma'a allahi ahadan nañ ko wéetal bu leen woo yàlla di woo keneen moo tax mu ni wala yad'u ma'ahu ahad wala yushraka bi buñ woo yàlla di woo keneen loolu mooy bokkaale buñ woo yàlla di ci teg keneen loolu mooy bokkaale yàlla loolu lay wax ci aaya boobu kon dañuy wéetal yàlla ci bërëbu jaamu yàlla te moo di jàkka yàlla nee na bu wool yàlla di woo keneen waaye jàkka ngëneel li nga xam ni moom la am ci di ko samp di ko tabax di ko taxawal di ko dundal di ko setal moo tax boo demee ci jàkka yi nga xam ni dafa am organisation dëgg day am commission d'organisation commission scientifique ay commission lañ koy def imaam yi am seen commission bopp imaam yi noddukat yi dégg nga jàkk ci moom day am président am trésorier am secrétaire général ñoo ñëpp yàlla subhanahu wa taala ñu ngi leen di waajal tiyaaba ju rëy moo tax yàlla ci alquran nee na innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhiri wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin yàlla nee na jàkk ñi ko mën a dundal dëgg daal mooy ñi may bëgg a lim jàkka ñi ko mën a dundal dëgg mooy ñi ma bëgg a lim innama ya'muru
masajid allahi man amana billahi wal yawmil axir. kon bu la leeree ni jàkka ji yaa ngi ñëw sa kër ñi noddu nga ñëw jóge fee di ñëw di julli si koo xamal ni lu gàtt gàtt iman mi ngi ci yow. am na benn xadis buñ doon wax naan iza raaytum rajula ya'tadu almasjida fashhadu lahu bil iman. donte xadis boobu borom xam-xami xadis yi dàq nañ ko waaye aaya bi moom alquran la li moom wax yàlla. ngeen gisee nit muy dem jàkkaar na ngeen ko seedal ngëm yàlla. xëy na lafzu boobu mën naa bañ a wér waaye aaya bi moom innama la wax innama ku jàng balaaxa xam nga ni lil xasri maanaam ñii rek day mel ne ñoo gëm yàlla. innama yaamuru dama ni kii dundal jàkka dëgg mooy ki gëm yàlla amana billahi waaye wal yawmil axiri wa aqama salaa wa ata zaka wa lam yaxsha illa allah. ay sifaatam mi ngi noonu ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba ni alaaxira dana ñëw di taxawal julli di joxe azaka te ragalul ku dul yàlla nag wa lam yaxsha illa allah. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bashiril mashaa'ina bin nuuri taam yawmal qiyaamati. ñi nga xam ne nii dañuy dox di wuti jàkka ja guddi gi maanaam xam nga jóge sa kër fële ca ginnaaw mu lëndëm ngay xuus ci lëndëm gi di dem ci jàkka ja. nee na dëggalal ñooñu ëllëg yawmal qiyaam ci leer gu mat sëkk. lëndëm gi ngay dox di dem jàkka ja ëllëg yawmal qiyaam yàlla dala koy soppil ak leer. bashiril masaa'iina bi nuuri fi zulumaat bi nuuri taam yawmal qiyaama. waaye sang bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xanaa duma leen tegtal loo xam ne ni yàlla da ci yëkkati ay daraja di ci far ay ñaawteef. ñu ne ko kay loolu kay ñun ñëpp bëgg nañ ko. qaalu balaa ya rasulallah. mu ni leen yàlla de am na yëf yoo xam ne yu bari boo ko defee danañ la yëkkatil ay darajaat dana la faral ay ñaawteef. yooyu bokk na ci mooy isbaaxul wudu ala al makaarih. jamonoy sedd bii ñu nekk décembre janvier nga yeewu fajar xam nga ni sedd na ndox mi sedd na dama waroon ngaa tëdd nelaw waaye nga ni cas ndox mi di jàpp. loolu dana waral yàlla yëkkati sa daraja faral say ñawteef. waaye wantizaaru salaa ba'da salaa boo jullee fii ci jàkka ji waxuñu nga julli rek toog nag continuer wuti tisbaar jóge tisbaar wuti takkusaan wuti timis xanaa doo liggéey. islam daa soññee ci liggéey. moo tax bisu ajjuma bi yàlla ci alquran na fa iza qudiyati salaa fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. ajjuma buñ jullee ba noppi yàlla nee na tasaaroo leen fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. acca dem leen ngeen wuti lu lew dem leen liggéey. kon jàkka waxuñu ni day former ay nit ñu yàmbare ñoo xam ne nii duñ liggéey. day det chômage l'islam moo ko njëkk a xeex. liñ bëgg wax fii mooy wantizaaru salaa ba'da salaa mooy bi nga jullee suba xëy nga liggéey waaye yaa ngi toog di xool sa montre naan tisbaar jotagut daa mel tisbaar léegi mu jot de toujours yaa ngi nemmeeku waxtu yi ngir bëgg ñu nodd rek nga dawaat ci jàkka ji julli. boo sëlmalee tisbaar génn demati yaa ngi xool montre bi takkusaan jotagut 5 heures jotagut kay waay kooku yaa ngi xaar julli ginnaaw julli. moom la waxoon bare ci beneen xadis ba mu wax ni sab'atun yudhilluhum allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. waxoon na ni am na juróom ñaari ngi nii ñoo xam ni ëllëg yawmal qiyaam yàlla dana leen keral ca kera ga nga xam ni bis boobu moom rek moo ko am. yawmal qiyaam foog naa
ñun ñëpp xam nañ ni ker moom amu fa rasulullahi moo ñu jàngal ni bu yawmal qiyaamee yàlla dana wàcce jant bi ba mu xaw a méngoo ak maanaa boppi doomu aadama yi lu tolloog 1000 maanaam lu jege lay doon te mbokk yi xam ngeen ni jant bi fi mu nekk nii rek boo laajee scientifique yi fi mu placé wu nii bu wàccoon benn centimètre bu ko wàccoon rek ñun ñëpp danañ dee ak tàngoor dañuy ruy waaye bu yéegoon benn centimètre ñun ñëpp danañ wow koŋ akub sedd kon fi ko yàlla def foofu rek la mën a nekk léegi nag imaginer nag mu wàcc maanaa ay million kilomètres ba jege boppi doomi aadama yi bu boobaa xam nga tàngoor dana gën a métti moo tax rasulullahi nee na am na ñooñ seen ñaq dana ñaq ba seen ñaq toll fii ñii seen genou ñii seen mbagg ñi dañuy far lap ci seen ñaq bis boobu yow mi nga xam ni yaa ngi dundal jàkka rasulullahi nee na yàlla dana la keral fi zilli arshihi ca keram googu bokk ca kerug baas bi kerug aras fi yàlla nekk keram googu lañ lay keral yow foofu ci juróom-ñaar ñi nga xam ni rasulullahi nee na yàlla ëllëg yawmal qiyaam dana leen keral ca keru arasam googu nee na wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi bokk na ci waa joo xam ne xol bi da koo acca jàkka bi allahu akbar mën naa xëy fii dem tool bii waaye mi ngi sàmmonteeg maanaam heure tisbaar wala 2 heures dana wàcc gaaw sangu jàpp ñëw ci jàkka ji kooku qalbuhu muallaqun bil masjidi ab xolam da koo acc ci jàkka ji loolu lay tekki waaye tekkiwul na xëy rek toog ci jàkka ji rek féete fa fi'lan bu dee mag la moo xam ne xëy na dem na ba bëgg a noppalu kooku kenn moom baax na waaye gone gu toll ci liggéey laa bëgg a wax waaye mag moo xam xëy na liggéey na ba retraité wala boog liggéey na daal ba xam ne léegi xëy na ab liggéeyam demetul noonu kooku kenn du ko aay loolu dama bëgg a wax rek ne islam dafa woote woo ci liggéey woote wut ci chômage kon wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masjid mbokk yi jàkka nañ xam ni mooy bërëb bi gënal yàlla ci kaw suuf ahabul biqaa'i ila allahi tabaraka wa taala mooy al masajid bërëb bi gënal yàlla ci kaw suuf mooy jàkk xam ngeen ni dëkk bi ci gën mooy màkka lu fa nekk mooy kaaba ga ñun ñëpp buñ jee julli fa la ñuy jublu jàkka fa la nekk moo tax ci xadiisu abi hurayra radiyallahu anhu nee na anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ahabbu albilaadi ila allahi masajiduha wa abghadu albilaadi ila allahi aswaaquha alxadiis rawahu muslimun mbokk yi xadiisu abu hurayra radiyallahu anhu ci saxiix muslim rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ ko laajoon sax dañ ko laajoon ni ko waaw ndax xam nga ban dëkk la yàlla gën a bëgg xam nga ban bërëb la yàlla gën a bëgg yow Muhammad mu leen xawma ko de xawma ko foofu lañ ciy jàngee rasulullah mi rasulullah laa wax di rasulul islam di yàlla yónni ci xeet wépp ñu laaj ko ab laaj mu ne xawma ko fii ngay gis nag ci télé bi ñoo xam ne nii aalimu kulli fannin lañ aalimu kulli fannin duñ delloo ab laaj boo laaj ci saasa bu laaj bay daanu tontu baa ngay jéem a daanu moo taxit loo ci gis ay erreur rek te jumtukaay yu fatwa sax far amuñu ko xamuñu lan mooy usulul fiqh yi xamuñu dara waaye fii lañ toog télé bi ubbi antenne direct ay wootekat di woote ñuy tontu directement loolu c'est grave rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dañ koo woo dégg nga laaj ko laaj bi mu ni xaw ma ko xanaa ma laaj ko jibril jibril xamu ko jibril laaj ko yàlla mu ne ko ana ban bërëb moo gënal yàlla ci kaw suuf mu ne ko jàkka yi waaye ban bërëb la yàlla gën a bañ ba tey ci kaw suuf mooy marché waaw marché lu tax marché xam ngeen ni
la fay am ci xeetu wax lu dëgg booy jaay di waat naan lii laa ko jëndee fekk jënde woo ko loolu, dóor martu ya fa am, xeeti nuur ya fa am, nuuroog riba ba ñuy jëfandikoog laxat ba am foofu, musique yaa jaxasoo góor ak jigéen ak nangam waaw moo tax marché yi mooy bërëb bi yàlla gën a bañ ci kaw suuf. kon man nga ni marché ak juma moom ni lañ def, marché ak juma ni lañ def, juma la yàlla gën a bëgg ci bërëbam yépp, waaye marché ba la yàlla gën a bañ ci kaw suuf. tekkiwul nag ni marché kenn du fa dem, marché yi yonente yi dañ daan dem marché, dañ daan dugg ci marché bi dem di liggéey. kon la chaque ne dem marché ay wuñ ko, waaye boo demee marché na nga fa demee la nga jëlee ca jàkka ja rek. waaw boo demee ca marché ba na nga fa yóbbu la nga jëlee ca jàkka ja, mooy kon dem marché mënut a ñàkk. waaw ñu ngo waaye mbokk yi jàkka bërëb la boo xam ni ba tey yërmaan dafay wàcc, yàlla dafay nangu ay ñaan ci bërëb boobu. moo tax borom bi subhanahu wa taala nee na fii buyutin azina allahu an turfaa wa yuskara fiha ismu yusabbihu lahu fiha bilghudu wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bayu an dikrillah wa iqami ssalati wa ita'i zaka yaxaafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahum al ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yasha bi ghayri hisab. maanaam yàlla nee na am na ay néeg yoo xam ni yàlla moo joxe ndigal ñu koy yëkkati dafa tudd aw turam, dafa sàbbal yàlla suba ak ngoon. ñooñu nag yàlla mu leen tag ne rijaal, ñooñu ay góor piir lañ dëgg-dëgg, ñoo xam ne laa tulhihim tijaara, commerce du leen fàbbi wala jaay ci tudd yàlla ak ci julli. ndax lan? ndax dafa am bis bu nekk seen kanam boo xam ne boobee la ñuy ragal, yaxaafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. moo tax bërëb la boo xam ni bërëb bu mat a bàyyi xel la. mbokk yi, bokk na ci am importance su juma ba léegi mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala ki nga xam ni moo di ab ndawam di sang bi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi mu nekkee Màkka ndeysaan sonn fa ñu koy torturer foofu mook saxaaba yi wa gëmoon. yàlla digal ko mu gàddaay, uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la qadir. jox nañ ko izn ne ko léegi mën nga dem gàddaay, jógee Màkka dem Madina. mbokk yi, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom bi mu àggee Madina ànd ak saxaaba yi, ànd ak Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu, ñeneen ñi jiitu woon nañ ko. bi mu àggee foofu nekkul sax di xalaat naan moom xaaral ma wut bërëb boo xam ne fa lay am bërëb bu baax boo xam ne nii moom R+3 bu baax boo xam ne dinaa fa mën a dëkk mag sax njaboot. déedéet, li nga xam ne moom la njëkk a def mooy lan? tabax jàkka mooy masjidu Xubaa bi ngeen di dégg. la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fiihi rijaalun yuhibbuna an yatatahharu wala yuhibbul mutahhirin. jàkka jooju la njëkk a taxawal foofu masjidu Xubaa. yàlla waxoo lool ci alxuraan. jàkka joo xam ni dañ koo samp ci ragal yàlla moo gën a yey nga taxaw fa yow. jàkka jooju ay gaay yu ragal yàlla ñu ngi fi, gaay yoo xam dañoo laab. kon day na sëkk rek jàkka li muy modéré salaa salaam xam na ni li mu bëgg a def mënu koo def société bi allahumma illa lu may dafa samp jàkka. moo tax awwalu shay li mu bëgg a def bi mu àggee Madina mooy loolu ma la wax dafa jàkk. waaye gis nga ni fii jàkkaam ji nekk mooy Madina daa dem jënd place ba, jënd ko la def maanaam terrain bi. ndax ñaari xale ñoo ko ñu ne ko waaw fii dañ koy jaay ñu daal koy wecceeku. duñ ko wecceekoo nag wàcce tabax. am importance jàkka rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi ñu koy tabax ma nga ànd ak saxaaba yi di tabax de tekkiwul rek man may rasulullah damay toog croiser le bras toog ci kër ga fële
bàyyi gaa yi liggéey waaye keroog xeer yi njoon kii ak maanaam cëgg tàndarama yi njoon jàppoo yépp da cay jàppoon moom it an bokk ci liggéey bi waaw moo tax kon foo fekkee fu ñu defee néegub yàlla ak dayo ba mën a am participer ci liggéey bi participation ci liggéey nag mën na àgg ci wàllu financièrement wala loo mën daal ci sa doole ci sa waaye daal bul bàyyee liggéey bi ak nit ñi jàpp ne yow moom léegi waroo liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la wax de da doon jàpp ci liggéey ba ci ba ñuy tabax jàkka ji ca Madina jàkkaam jooju nga xam ne léegi ba fa demee subhanallah waaw kon gis nga ni mbokk yi jàkka importance bi ko lislaam jox lim ci teg ci ay tiyaaba kenn ku nekk maanaa li ma cee tudd leen rek ëpp na yi yëpp sax yow mi te wax jàkka rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne man bana lillahi masjidan walaw ka mafxasi qata bana allah lahu baytan fil janna boo amee doole nee na boo tabaxee jàkka doonte sax lu tolloog gunóor bi ñuy wax gunóor perentaan qata fi muy toog maanaa di fa buuf xam nga loolu ab tànk sax a jofa waxin la rek jàkka du tuuti la wax jàkka du tuuti jàkka yi maanaam 50 mètres carrés 50 mètres carrés loolu sax bëri na jàkka yi 30 mètres carrés walaw ka mafxasi qata maanaam jàkka ji lum néew nee na ko tabaxale yàlla jàkka lum néew yàlla tabaxale ak kër ci ajara moo tax jàkka sax boo jàngee al lugha al arabia li ñuy tuddee ab tasghir ñuy wax diminutif maanaam diminutif xaw ma loolu too am na comme déet nag ci grammaire tubaab maanaam waaw am na ko sax waaw ay lionceau comme lion ñu ne lionceau maanaam lion gu ndawa camionnette gis nga ko yooyu dañ koy bañ maanaam nga koy def ci jàkka wala kaamil masjid kenn jox musay jidd dañ koy aaye jàkka du tuuti as njàkka kenn ko wax wala as kaamil lu mu tuuti bu la wax musay xif yooyu ngir màggal dayu bi tax na l'islam ci luga arabia loolu langue la sax langue rek donte wasdur mi ngi fi ma ne sa na ko bënte def ko mais dañ la koy aaye ngir màggal néegub yàlla bi moo tax jàkka du tuuti kon lu waay mën a def ci néegub yàlla def ko ngir yàlla bu ko xeeb jàkka nag am ay dimension yu bëree bëri yu mën a def ñun daanaka jàkka fii Sénégal dañoo jàpp ni li ko tax a jóg rek mooy julli tëj dem léeg-léeg sax am na jàkka yoo xam ne boo tardé nii ñëw fekk ñu julli ba noppi nga taxaw fay di julli boo deful ndànk bala ngaa sëlmal waa ji ne gaaw la damay tëj jàkka ji nga gis ko taxaw maa di xaar nga gis ko taxaw ca porte ba taxaw di yëngal porte bi maanaam di bëgg a wax ne daal maa ngi dem daal dama bëgg a dem déedéet loolu du yoon loolu du yoon jàkka dans les normes daa war a ubbeeku waxtu wu nekk daa war a ubbeeku gis nga jàkka ji parce que la preuve mooy waqfu la ñii ko tabax nii fi mu toll nii buñ faatoon kenn du ko doon ñoom ñëpp a ci am fi mu toll nii kenn moomu ko ki yëkkati xaalisam tabax jàkka la wax bu faatoon héritage bi bokku ci jàkka ji kenn du ko doon kenn moomu ko kenn néegub yàlla moo tax nag dafa am ay aspect ay dimension yu bëree bëri yoo xam jàkk daf ko am man li ma doon wax léegi mooy ci wàllu spirituel bi wàllu ñëw jaamu yàlla julli yu mel noonu mais jàkka école la mbokk yi madrasa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàkkaam jooju la doon jàngale ba ni mu fi jógee laa wax demal ba nga wàcc saxaaba yi ba ñëw ci imam Malik rahimahullah mi gën a siiw Sénégal madhabal maliki toog na foofu ñeent fukki at di jàngale ci jàkka jooju jàngale xadiis maanaam jàkka qudsi bi mu am nga toog fa di jàngale dafa am leneen lu ci am moo tax sang bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sax majtamaa baytun fii baytin min buyutillah la wax nee na amul aw nit woo xam ni
danañ daje ci néeg benn néeg ci néegu yàlla yi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu gis nga ko di jàng téere yàlla bi alquran di ko def li ñuy tuddee nafar mudaarasa toog ubbi kaamil bi di mudaarasa lu may yàlla dana wàcc ci ñoom ak dal yërmaande ba tey dana leen muur malaaka yi peeg leen yàlla tudd leen fa moom kon jàng ci biir jàkk dafa am leneen sax lu ci nekkaat leneen xutsee bu nekkaat ci biir jàkk jàng ci biir classe baax na mais jàng ci biir jàkk dafa ko gën encore ba léegi may wax ak yow nii boo demee Madina jàkka ja boo demee Makka fekk fa ay xalaqaat ay géewi xam-xam ay géewi géew ñii di defar alxuraan ñii di jàng xadis ñii di jàng fiq kon jàkk ëppante na ak julli rek daal tëj dem imam dana xam loolu maanaa léeg-léeg def ay bayaan léeg-léeg sax bu jëree jël ab téere di ko jël par ay dars bis sàngam ginnaaw timis ak gee am nañ dars tàngam saa bu bis boobu ñëwee waxtu woowee mu jël benn xadis wala ñaari xadis wala benn masala fiqhiya jàngale ko leeral ko mbooloo mi tasaaroo dem xutba ajjuma bu ñëwee ba tey léeg-léeg mu def ko benn silsila am lu muy jàngale bu xutba ba heure bi mu dagg bu ñëwaatee mu continué waat loolu ko tax a jóg ndax am na ñoo xam ni dañoo tënku goo xam ni dañuy xëy 8 heures di wàcc 18 heures masalan mën nañoo bañ a am temps léeg-léeg dem toog jàngi xutba ajjuma gi occasion la pour mu jàng ci xutba ajjuma mooy loo xam ni président Diomaye Faye sax bu ñëwoon fii toog moo yow ñoo yam day toog diglu suñ ko wax ak li muy am autorité ci réew mi bu fi nekkee di woo naan ay alo Senghar sama nangam mi nangam julleem yàqu na xam na loolu moo tax bu ñëwee day toog ni cell diglu iman moo tax xutba ajuma lu garaaw a garaaw la koo mën a doon ci àdduna laa wax koo mën a doon bu ñëwee da nga naan cell diglu kenn rek ngay diglu kenn mooy kii xutba kon ñu xam ni jàkk ëppante naa képp rek julli tëj dem mu am boo xam ne ni aspect bu am solo ba tey jàkk da koy def mooy aspect wala social gis nga boo xoolee boo bëggee ñu ne la dëkk bi bu fekkee jumaa yi bëri na fal jumaatu lil atiqi maanaam dama bëgg a wax ni bu fekkee ne dëkk bi benn jàkka rek doy na leen keneen ku sos beneen jàkka ci wet gi bu jullee amul ajuma fal jumaatu lil awwali wala lil atiqi xam nga loolu islam lu mu ci bëgg mooy mbooloo mi nekk menn mbooloo waaye ñu koy bañ a def ay pàccaaral islam bëggul loolu boo gisee sax imam ratib bu jullee ba noppi dañuy bañ keneen ku ñëw maanaam di jiite sa mbooloo boo ñëwee da ngeen julli furaada la ñuy wax imam ratib ñëw julli ba noppi dañuy bañ am demba maanaam jóob nekk fële moom yor ab as mbooloom benn maanaam groupe skill boo xam ne dañoo contre imam moom léegi danaa leen léegi nañ xaw a yeexantal rek nañ ko bàyyi ba mu sëlmal bu sëlmalee ñoom ñu ñëw def seen mbooloo loolu baaxut moo tax dañu aaye woon ni la imam bu jullee ba noppi kon mbooloo bu ñëwaatee bu leen defaat beneen mbooloo allahuma mu nekk jàkka joo xam ne jàkka yi romb jàll la comme jàkka yi kaw talibeeg yu mel noonu kon aspect social daf ci am mooy lan xam nga ki nga xam ne nii yéenay bokk di julleendoo fajar tisbaar takkusaan timis gee ñu julli tey fajar ñëwut tisbaar ñu gestu ba tey ñëwut takkusaan ñëwut kooku dañu wax ana diw daa mel ni ñëwut tey de mbooloo mi danañ bàyyi xel bu ko defee mën na am dafa feebar ñu dem seeti ko ci aspect social la bokk seeti ko bu ñu koy seeti it mën na am ñu lu waay man maanaam làmbu poosam bu ko defee dem ñu seet ko loolu jàkk rôle boobu da koy joué ci dëkk rôle boobu jàkk daf ko war a joué ci dëkk mooy ñiy julli si faaw nañuy xamante kenn ku ci manqué ñu xam ba xam dafa tukki wala dafa feebar wala mën naa am sax